yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo amaati mbégte contentement saa su ne ñu ànd ak yéen di leen indi li nga xam ne moo di actualité yi comme niñ koy faral di defee di leen toppal ci li nga xam ne moo di différentes plateformes tey nag ñu seet si waat ki nga xam ne miin ngeen ko seen bëtu écran ñuy faral di def ak moom détail fan yi maanaam mën nañ ne yar bi dal nag muy bës bi coow li bëri lool ci moom muy Sassa Saliou di taalibe Serigne Saliou nekk koo xam ne nii dootuñ ko présenté ci wàllum liggéeyam ci li nga xam ne mi ngi koy jaay ci réew mi ba tax na gis nañ ne fan yee démb sax laay wax mbay seet si na ko indil ko plainte coow am ñii naan seen la ba mu génneel ko cour waaye boo ko dooroon xam naa ne fa ngay mujjee du neex lool maa ngi lay nuyu di la siyaar di la bàyyi nga nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan en direct. maa ngi nuyu Sénégal yëpp di nuyu àdduna yëpp di nuyu waa diaspora bi maa ngi leen nuyu yéen tamit di leen siyaar. te Sassa maa ngi lay kontaanee bu baax a baax ci seet si gi nga xam ne seet si waat naa la ko gis nañ démb tamit benn vidéo boo xam ne dafa viral Mbaye ñëw la indil la plainte nga def la plainte su diggante ak Mbaye dafa mel ni jeexagut ba léegi de plainte bi jël nga ko wala jëloo maanaam man Mbaye sama diggante ak moom mënul jeex xam nga lan moo tax mënul jeex. moo tax comme damaa plainte ma ko dem jox ko chef de quartier mu indil ma ko mais du Mbaye mooy indi plainte sama kër. d'accord te bu fi ñëwaatee naa ko wax. waaw li nga ko def démb de moom xaw na doy waar loolu ndax gis naa la nga génneel ko cour mbaa jotoo ko cour moom dootu fi ñëwati moom Mbaye moom bu amee jom moom dootu fi ñëwati. waaw mais si diggante ak Mbaye ba mu jaral ko Mbaye dem ne day di bind li nga xam ne moo di plainte indil ko Sassa lan la en général parce que coow li dafa mel ni mi ngi bëgg ëppi loxo de. mais coow li lenn moo koy indi keroog wax naa leen ko te dama koy waxaat Mbaye dama ko jaay produit bi def effet. léegi may toog di ko laay fal nee na moom lan moo tax may toog di ko laay fal parce que moom dafa sonn 3 fan fanaanul këram nee na xale jigéen ñi topp ko actuellement nii barke Seydina Mouhamed paa bi dañu ko doon génn këram may fi mu dëkk dañ koo génne barke Seydina Mouhamed paa bi dañu ne ko doon uti feneen ndax xeex yi am si kër gi moom ak xale jigéen yi Mbaye sonal la ñëpp du man kese la sonal la ñun dëkk sax da leen sonal Mbaye moo lëj la Mbaye moo wérul dof la wérul Mbaye daa wér Mbaye su wéroon dinañu ko pommade yi 3 pots yi moom mooy traitement bi mu dépassé 2 pots yi noonu ngay xamee ni wérul Mbaye daa wér. est-ce que dafa jàppoon ne maanaam tey nee na moom affaire yi xam nga lan moo tax muy continuer di ko diw nee na boo koy diw doo gaaw a daanu nee na moom xoolatul rëy bi de mais yàgg bi muy yàgg si jigéen ñi ak xaalis bi ñu koy may nee na moom moo tax mënul bàyyee pommade bi. d'accord mais loolu lan mooy problème bi ba nga xam ne da koy jaral mu dem ne dala ciy porter plainte. nee na lan moo tax nee na lan moo ko metti lu tax may wax nee na man jaayu ma ko moom kese nee na man nit ñu bëri laay jaay te moom damay booleeg ay kilifa ma leen jaay nee na lu tax laay falu ma ñooñu moom ma koy laay fal chaque jour nee na live bi na dakk nee na waa nee na live bi la bëgg ma arrêté ko loolu moo tax mu porté ma plainte te man su may live chaque jour damay wax ni Mbaye maa ko jaay ak Demba Mulon lan moo tax Demba Mulon plainte ma da moo tax Demba Mulon indi lu may suwaat ñoom ñaan ñëpp maa leen jaay Demba Mulon mi ngi toj Yëmbal waaye Mbaye Kouthia mi ngi toj Yoff mais toj na Yoff ba kër gi mu dëkk génne nañ ko fi mu toll ni Mbaye ngi wër location ci wërum location la nekk démb bi ñuy xeex fii moo ko wax ne bi ñu àttee ba pare nee na moom dafa sonn 3 fan mënul fanaan këram xale jigéen yaa ngi ñëw te am nañu fa nekk keroog am na benn vidéo bu njaay loo dugal xaw ma gis ngeen comme déet ka fa nekkoon la doon xeexal ci génnal kooku ni ko génn ma am na ñeneen ñu ñëw léegi dafa ñeneen maanaam biñ déggee li nga xam ne moo di vidéo bi waaw téléphone bi kii moo ko génne lépp daa rouge ay appel absent yu bëri moo si nekk ñëpp koy woo xale jigéen ñëpp koy woo. d'accord kon moom Mbaye dangaa waroon sant gërëm la parce que waaw Mbaye damaa war a sant gërëm ma parce que man dama ko arrangé dama ko dimbali ndax moom dof la moom bu dul woon anaconda bu ngand bi mu yor di ko takk ku koy topp Mbaye yoru xaalis wérul dof la yoru xaalis du Mbaye di dof Mbaye fi mu toll nii man maa ko arrangé waaw ñëpp koy wër parce que li ma génn waxal ko la Mbaye plateforme bi mu yor rek nit ñi dañ koy wër Mbaye di dof Mbaye daa wér wala démb sëñ Bada naan man yow nan nga def ba xam ne Mbaye jigéen ñi dañ koy topp ak nan nga def ba xam ne li mu yor dafa ngand ma ni ko sëñ Bada mu ni ma ni ko Mbaye dama koy jaay produit bi ma koy jaay produit ma ni ko 3 pots yi moom mooy traitement bi ma ni ko 3 pots yi 45 000 la numéro bu baax man maa ko yore mooy 77 146 89 08 yéen ñi may taamu man bëgg a wax ak man maa yore numéro bu baax boobu boo leen wootee mën ngeen di jot directement 77 146 89 08 moom maa ko yore lu mu def jaay ci diggante boobu dama la koy may am na ñoo xam ne nee nañ man la ñuy bëgg a jot dañuy jot samay assistance naan Sassa laa soxla numéro personnel am laa soxla
77 146 89 08 mooy sama numéro personnel. te boo bëggee anaconda bu mag bëgg anaconda bu gudd bëgg anaconda bu dijj nga ngëbaat mu des nga roofaat mu des nga xaañaat numéro boobu nga may jotee. ba pare dama lay jaay di la cotiser di la teg ci code. waaye la xëy na mais nga jàpp ne ci kanam tuuti jigéen ñi duñ la porter plainte. non parce que jigéen boo ñi dama jaayee leen di bëggal mais ban jigéen moo bëgg góor bu gaaw a daanu. kenn góor gu gaaw a daanu benn jigéen dugg ko góor da ngay yor loo xamante ni day mat sëkk waaye da ngay yàgg si jigéen nee naa la boo leen paree da ngeen a war a ñaqatooy xepp dafa war a yàgg. mbir mi boo leen ci nekkee daa war a yàgg daa war a neex dafa war a neex yàgg. waaw mais est-ce que amul benn effet secondaire boo xam ne amul benn effet secondaire à base de karité la lii man maa koy defar ak ay plante man dama defi formation maanaam lu ma leen jox dalal leen seen xel. kuy jaay lu bon du génn ci écran déedéet kuy jaay lu bon du live chaque jour kuy jaay lu bon du exposé wu day làqat su ma neexoon fay ay nit ndax am naa moyen bi làqat di ko jaay mais li may jaay moo baax ba pare dama ci am amour lépp lu may jaay man dama ko bëgg dama bëgg liggéey amour laa si am yéene laa koy defee xol laa koy defee ku ma jaay diwal dina ngand dana gudd dana rëy siddi di dina génn mu ñuul kukk loolu far force la boo jëlee traitement bi da ngay ngand la boo dépassé traitement bi nag li dal Mbaye Kouthia moo lay dal xam nga Mbaye Kouthia li ko dal moom mooy lan anaconda bi fii la koy takk ci tànk bi ba pare ñëpp di ko topp gis ngeen la motifu Mbaye ku nekk xam na ni Mbaye li mu yor dafa mat sëkk Mbaye li mu yor dafa mat sëkk loolu la ko xale jigéen bi toppee ñaaw na dof la amul xaalis amul dara Mbaye wéru waaye démb su ma ko jàppoon suñu ma bàyyi woon bu ma jàpp ko ba bàyyi ko. mais mbaa dégg nga ne Mbaye neen dina ñëwaat te buy ñëwaat beneen facette day ñëw. nee na police la indi fii ci kër gi loolu la ma wax démb bi muy dem neen dina ñëw fi indi police ci kër gi nee na ma dinaa foofu wat tëj la démb loolu la ma wax. kon yaa ngi koy bàyyi xel. mais man Mbaye dina xam laa bu muy wala kañaam laa ba muy jël di tëj Mbaye dafa neex mais damaa mën a tëj. mënu laa tëj mais est-ce que du ngeen jubóo parce que yéen ñaar jënd ak jaay ngeen seex ngeen nekkoon ay xarit. mais moom nee na du bàyyi. nee na man live gi ma koy laayfal naa ko bàyyi. waaw chaque jour dama koy laayfal. barki Seydina Muhammad dama koy laayfal chaque jour. lu tax loolu nga koy laayfal. moom mooy sama kii kobaay moom laa jël kobaay moom ak Demba Mulon yenn saa yi dama leen di may de yenn saa yi dama leen jaay. kon dañuy def publicité bi par force ndax dama leen di may. kon Mbaye parfois nga may ko. parfois ma may ko yenn saa yi du yorul bii tiit di dee yorul dara xanaa xamoo Mbaye lan lañ ko toppee li ma la wax rek anaconda bi muy takk lu mat sëkk la yor. Mbaye bu demee bay def am fitu def la motif xam nga ni taxaw na ci lu wóor li mu taxaw nag du kenn sa saaliw la def na fi la motif lu wóor li mu taxaw du kenn man mii la li mu diwee ba pare Mbaye bi mu fiy ñëw lu ndaw la yoroon anaconda bu ndaw naa man sa ku ma am nga bàyyi ma ba pare day gaaw a daanu waaye léegi gaawatul daanu ba pare li mu yor gudd na rëy na mat na Mbaye day ngëwaat mu des siddi di génn ñu ko. mais nga yaakaar ne yow waxuma waa Thierno waaye Sénégal duñ dem ba benn sax sa mii tey est-ce que tamit duñ ko. mais man damay liggéey nañ ma porter plainte man nee naa la sama liggéey bi lu ma ci fekk baax na maanaam sama liggéey bi lépp luñ ma woowee ci sama liggéey ma dem wuy ji damay liggéey man defuma la dara bi damay liggéey lan laa def Vito man lan laa def damay liggéey. yow da nga ma gis ci leneen da nga ma gis ci lu ñàkk fayda wala da nga ma see dégg man dama focus ba yàqu liggéey rek laa gëwuma leneen te ba pare man li may nekk nii maa ngi jaamu yàlla parce que liggéey ci jaamu yàlla la bokk ba pare man maa ngi dimbali ay nit maa ngi faj ay kilifa am na ñoo xam dañ ma respecté de docteur lañ may woowee laa ilaaha illallaah ci réew mi suñ ma woowee barki Seydina Muhammad ay kilifa ñoo may woo du ma tudd tur nag mais ay kilifa yoo xamante ne nii su ma la waxoon ni maa ngi jokkoo ak ñoom nga ni déedéet barki Seydina Muhammad su ma la waxoon ni la kilifa yii maa ngi jëflante ak ñoom nga bàyyi àdduna man Sénégal ñoo may topp àdduna ñoo may topp diaspora bi ñoo may topp parce que li ñu soxla man maa leen koy jox nit ñi dañoo sonn dañ leen daan nax du ñu gis résultat di leen jaay ay produits yu bon fi ñu fiy jaay bëri na la mais jaaykat yi li ñuy jaay baaxul numéro bu baax bi boo bëggee produit bu baax da ngay tàppe sa saaliw dugg ci TikTok bi boo tàppee sa bu Serigne Saliou dugg ci TikTok bi lépp nga fa numéro commercial yaa nga fa boo jëlee numéro commercial yi nga woote wala nga ñëw jël 77 146 89 08 woote ci man ngay jot ban jeeg bi ma jaay la ba pare di la cotiser
man ngay jot de gars yi ku la woo directement yow lay jot wala assistant yi lay jot. assistant yi lay jot mais ñoom dañuy gars yi taamu ñu la jot bëgg ma a jot nag. man la ñuy jot c'est ça boobu c'est ça am na jëkkër wala amul jëkkër. xaw ma dara amoo dara. célibataire laa c'est ça ak ni nga jongo maa nii. mais yàlla mooy joxe jëkkër fii kenn mayul sa bopp mais gars yi ngi ñëw ci yow di la demander en mariage c'est ça yow tamit. c'est ça lan mooy problème bi amoo jëkkër. dàqewu ma de damay xaar yàlla nii ma toogee yàlla rek yàlla laay bay sa xaar tool. billaahi dàqewu ma mais gars yi ngi ñëw. déedéet fii kenn ñëwul fii Kenn fëggul bunt. déedéet kenn fëggul kenn woowul. déedéet kenn waxul la dama laa. déedéet kenn kenn waxuma waxul la kenn wala proposé wu. mën daal benn faru rab Waaw. laa am ba faru rab bi daf may lalloo ay dara yu weex ah di ma tàlloo cuuraay gis ngeen bu ngeen ñëwee fii si buntu escalier yi ngeen di toll cuuraay bi di leen daal dëgg la. faru rab bi daf may Xaj bi boobu waaw faru rab bi daf may lalloo dara yu weex faru rab bi daf may takkaloo ay fer xaaju guddi ma koy lëmbala laay la xam naa loolu tax mu am jëkk faru rab bi dafa soxode ay cuuraay lay demandé cuuraay waaw dama bëgg cuuraay da ngay tëdd bu guddi mu lay lëmbaloo. moom mooy lëmbaloo ma tax ay fer bi di lëmbal faru rab bi la tayu ma ko waaw. xam naa loolu tax mu ma am jëkkër léegi nag bu amee benn sëriñ bu nekk fii man ma fa dindil faru rab bi na ma woo sonn naa bëgg nga am jëkkër. rab caga laa rab bu caga bi xanaa xamoo yow su may live rab bu caga bi mooy ñëw looy wax ni. parce que Seydina Muhammad soo mu fekkee fu may live danga naan kii du saxaar damay écarté di tàpp di wax ay bal loolu yëpp rab bu caga bi bu duggee ci moom dama koy xaar direct bi ba pare rab bi dafa bëgg nit su nit ñi ñëwee lay wanew di génn ci kaw. di génn jikkoom bu live bi amul dara man du ma wax ay bal mais live bi bu yéegee rab bu caga bi day ñëw moo may dugg rab bu caga bi yooyu ma doon wax noonu yëpp te naan dootuma ko waxati du man du Sacha moo doon wax rab bu caga bi moo ma duggoon xam nga rab bu lay takkaloo ay fer guddi waaw. di la lëmbaloo rab bi doolal bu dul daraa bu weex musuma gis loolu moom. mais loolu noonu xam nga ni rab boobu mën na def loolu te nit yow ki lu ne sénégalais yi nee nañ li ngay wax boo koy wax doo ci am benn seen nu la neex nga koy nu wax. ma neex man moom na ma firi noonu laa mel rab bu la duggee yow xanaa xamoo rab bu rab dama bi fa lay jaar yow. rab ak ginne yëpp laa am laay la barki Seydina mais sa jongo ma réew mi ñëpp a ngi koy waxtaanee nga ne yow fi mu toll nii raba la solo. waaw rab bi la faru rab bi la moo la béll loolu. faru rab bi la kon démb coow li tamit far rab bi la de. coow li yëpp faru rab bi la xam nga ni sax faru rab bi moo ma indi lii yëpp faru rab bi su ma bàyyi woon ak man nga xam su ma lay vocal doo ma dégg su may wuy téléphone doo ma dégg du ma dajeeg yow doo ma xool du ma la xool nii ci bët doo gis sama peru bët rab bi moo may dugg may mën a wax loolu yëpp am na ñoo xam ni dañ naan kii du man su may live d'accord mais ak far rab bi yow yaa ngi sentir sa bopp à l'aise quoi. man maa ngi baax maa ngi pour xanaa kay yenn saa yi rek la may lëmbal loo mais lëmbal bi du chaque jour de yenn saa yi rek laay lëmbal ba pare fer yi moom da nga koy takk chaque jour nii ma toogee nii damaa takk fer yi. laa ilaaha illallaah. fer yi da nga koy takk chaque jour. boo ko tekkee lan la lay def. man kay du ma ko tekki. non non damay takk fer yi boo mais rab bi moo bëgg fer ak cuuraay man chaque jour damay taal cuuraay fajar ànd bi du fay. mais li rab bi bëgg soo ko deful lan moo lay ciy fekk. dara du ma ci fekk man maa deful li rab bi bëgg rek laay def ndax bi ma koy lalee def ba tey maa ngi am jaam. kon rab bi ngay topp maa ngi baax rab bi rek laay topp. toppoo keneen ayca mi ngi noonu maa ngi lay kontaanee lii nag fii la bët yem en tout cas nee rab bi lay topp kon nag yàgg rab bi yàlla na leen yàlla gën a jubale. yow ñaaroo rab bi yaa rab bi ngay topp moom nga bëgg di. yow yaa wax rab bi ngay topp. xoola maa ngi laaj benn sëriñ fii koo xam ne sëriñ boo xam man damaa dimbali ci rab bi. waaw far rab bi sonal na ma de. te yéen foofu xam naa am na yoo xam ne waxoo ko. keroog damay laaj ba mu dugg ci néeg bi rek ma naan ko génnal sama néeg bi loolu noonu du tayef waa laaj bi dañoo jaaxle. barki Seydina Muhammad rab bi rab bi góor du ma jige. rab bi sonal na ma de wax dëgg fa yàlla sonal na ma. mais mbaa mi ngi lay yegg si góor seet yàllaa ko mbokk egguma foofu rab bi seet yàllaa ko mbokk bàyyi ma. moo tax ma jaaxal la comme que rab bi bi noonu góor lay aay. rab bi chaque jour la yàlla ay. mbaa nga ci produit yi. rab bi. rab baa ñuy dégg xaaral ma jël samay bagage wala mu fay fekk wala may kocc di digg. rab bi kay xaaju na moom kay rab bi kay moo ngi noonu rek. moom daal yooyu astuce yooyu ay lëmbal ak ay genre ay fer la bëgg ak darab bu weex. ak cuuraay rab bi moom ñett yooyu la bëgg. bis bu ma def loo leneen dinaa leen woo di leen rab bi mi ngi may def loo leneen pour l'instant foofu la yam te pour l'instant nii laa koy teel a wax gis nga jàngoro boo ko nëbbee du faju. déedéet. dañ koy teel a wax pour ñu mën laa dimbali. balaa rab bi di avancé. mi ngi doon wala nga mën a téegal rab bi. waaw kay.
kii pour nga takk ko foog nga jëlee rab bi ci côté am waaw teg ne soog koy mën a jàkkaarloog moom